jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur bu jàmm ji info point net mu mel ni rek ñu ngi toll ci waxtu ak jamono ji nga xamante rek ñu ngi waajal li nga xamante rek moo di situation du jour bi nga xamante nag lépp jëm ci mbas mi di coronavirus ñu fas yéene ki ànd ak tey nag ak directrice Marie Khemesse Ngom Ndiaye rek ak waa ministère de la santé et de l'action sociale rek ci wàllu mbas mi kon dañuy ànd rek teewlu ko ci li nga xamante ni ci rek ci kàllaama bi nga xam ne ca tubaab waaye tamit ci wàllum wolof incha allahu rabbi rek yàlla na yàlla gën nañoo doole defal jàmm. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale a reçu les résultats des examens virologiques ci-après. Sur 1164 tests réalisés, 119 sont revenus positifs, soit un taux de positivité de 10,2%. Les cas positifs sont répartis comme suit: 102 cas contacts suivis par nos services, 17 cas issus de la transmission communautaire, répartis entre Plateau 2, Maristes 1, Golfe Sud 1, Wakinan 1, Hann 1, Diamniadio 1, Grand Yoff 2, Parcelles Assainies 1, Xaar Yàlla 1, Fass Mbao 1, Hann Maristes 1, HLM Nimzat 1, Kaolack 1, Richard Toll 1 et Touba 1. 109 patients hospitalisés ont été contrôlés négatifs et déclarés guéris. 20 cas graves sont pris en charge dans les services de réanimation. L'état des autres patients hospitalisés est stable. À ce jour, 4 759 cas ont été déclarés positifs, dont 2 994 guéris, 55 décédés et donc 1709 sous traitement. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale exerce les populations à respecter au sein de nos communautés les mesures de prévention collective et individuelle. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. fukki fan ak benn ci weeru juin jot nañu résultat yi ci mbas mi ñuy wax Covid-19 fii ci Sénégal ci junni ak téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent test yi nga xamante ne def nañ ko téeméer ak fukk ak juróom-ñeent dellusi nañu ànd ak doomu jàngoro ji ci yooyu. téeméer ak ñaar ñoom ñoo nga xam ne cas contact la moom la suñu bëri bu liggéeykaay yi di topp te di ko saytu am na ci fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne cas communautaire la ñoom nag ñu ngi leen topp tey ci diwaan yi Plateau am na ñaar, Maristes am na benn, Golfe Sud am na benn, Wakinaan am na benn, Hann am na benn, Diamniadio am na benn, Grand Yoff am na ñaar, Parcelles Assainies am na benn, Xaar Yàlla am na benn, Fass Mbao am na benn, Hann Maristes am na benn, HLM Nimzat am na benn, yooyu yëpp nag fii ci Ndakaaru. Kaolack am na benn, Richard Toll am na benn, Touba am na benn. jël nañu tey téeméer ak juróom-ñeenti malade yoo xam ne bi ñu leen saytoo seen yaram gisatuñ ci doomu jàngoro ji Covid-19 ñoom wër nañu. am nañu nag ñaar fukki cas grave yoo xam ne ñu ngi ba léegi si suñu bërëb bi sewetaas yi ñeneen ñi nga xamante ñu ngi tëdd hôpital ñu ngi ànd ak tan ba mbas mi dalee ba léegi ñu ngi toll ci ñeenti junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent ci nit ñi nga xamante ne ànd nañu ak doomu jàngoro ji moom lañuy wax cas positif ci yooyu am na ñeenti junni am na ngeen baal ma ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent 2994 donc ñaari junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ñi nga xamante ne amatuñu doomu jàngoro ji juróom fukk ak juróom làkk nañu génn nañu àddina ñi nga xamante ne tey ñoo des ñu leen di faj ci lal hôpital yi ñu ngi tollu ci junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom-ñeent. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi delloote di ñaax askan wi ñu topp tegtal yi nga xamante ne bu ñu ko defee ci suñu biir mbas mi ñuy wax Covid-19 dina génn Sénégal ñu ngi leen di gërëm di sant wasalaam. jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix.
yow muy bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info.